Ok, ñu dem ci ñaarel bi laaj bi joggé fofu ci Harlem ñukoy jiar bu baaxa baax sama Baye Fall bobu señ bi waji néna mom dafa gis ni Sénégal duñu mësa bokk woor waye duñu mësa bokk wadi lan la sharia wax ci sentu koor waye lan la sharia wax ci koor gi nga xamné buy jéxétalu koor ana lan moy xamné mom lañ ko wara doxalé ndax Sénégal amuñu ben dafa melni dal radio yi ak télé yi ak ñepp dal ku ci nekk da ngay wax ta taxul lepp doon ben lan la sharia té khara soobo li ruhiyati wa aftaru li ruhya Seigne Salum Mbake mu baxna dal seigne bi kéro ba gay ñëw ni ko wër da wax ni wër ñëpp xam nako mom pour nopal nit ñi xol bu firi mu gaaw ba kenn ñëw ba ko duggal ci ñaari koor yek ñaari julli seigne bi wër dañ doon laacc mu ni ko wër ñëpp xam nako kuko seen xamé ko xol ci xol lool deug la rek waaw do fi genn na seigne bi neena nak ma sax mané mom da lay wax lu leer nga sét noy ci bagage seigne dal mom dem mor ñëw ñëpp xam nako ku seen xam ko parce que yami koy laaj xam nga ligay laaj so gisé woral hein so gisul bu wor comme yalla néna soomu ñepp ko bokku di wor li kañ wa lolu jërutul lénen commencement mucc nak la la wax so gisé wër wi ci ñaar fan ak juroom ñent bo xey uma ñi fan wër fan mum jërul laaj gisoko ci ñaar ko gërom ñent bal ba 30 lutax gisoko da nir fa in khumma ay nis motax bu dé heure bi nga xamné amul ay xambar waxi wolof la nis ak xambar du ben bu dé walu nawet la xin ak nis du ben su fekkenté yow xin wé ko laq ci ben 9 jours bayal ba 30 wer do 30 de la wo 30 mo fum joté février yam moy frontière mo xey wor bu né ba fébé non la teudé soomo li ruhiyati waxtu li ruhiyati xam nga bu ñep jappon fofu jamm ni ñoy mo gëna dégg na ko ci gëné ñaari nit jamaatu mustafide momu ñuy wax nga xamné sénégal lay tok fi néla ci gëné gis na ko ci imam bakari gis na ko ci gëné imam sanu gisna ko ci gëna imam soko nonko yu kenn xamul yow gëna xamul mu sanu ko santo nga jaxam ak bakari xamoo leen bëgg ci andi jamaatu mu fofu dañi juroom ñaar yo xani bokku du fu nekk loolu jamaatu mustafina jamaatu mustafina moy ño xam señ jibi mbeng ci keur cheikh señ mustafa sen tembat ndafal dañoo dajoon di waxtaan wër wa genn nga xani ñom ñoo dañoo tok mais jamaatu mustafina bo xani bakari ci meli sonko ci gine ma sam lu ne nga dugg ci bu lu andil loolu nit ñi da nga ni problème té buñ la waxé ni lay had lay ni manam ñaar yi est ce ñoñu xam nga le wuur seen manouté parce que manouté moy ko xamni l'islam jëm ko yi l'islam wax ni ko def matato séré est ce xam nga ko ci ñom assis may yegg nga ni kun musa yu xoo ci soxna jambour matato séré ci l'islam donte da nga recc nak joggé kala wax dem deki put wa put xamuñu la waxtu ñu joxé ni goro xuma ci kawlax neena gis na wer ta nga xamone yow lim nekkone fi ba do dem fa kok mën la worlo ko ñu na tok hein parce que ko ko manu ci yow ku mu sa nan sangara bang bu wul nan nako mo xam nako banak waye buñu wut manam ku manu ci islam buñ ko japp ku mu sa sacc ala li jambo nga xam yow ki saccion nako mom bayina ko sax legi bu di wut sédé waxuñu ko ku l'islam jamagul lañuy wax ko man wa legui nak dagay tok fi imam bakari ma ca guiné hein ak sonko mi nek kawla hein seri be ma nek louga yow ci ñoy ngay basé ko ni legui bu ko mouritane defé rek nan ko def so ko gambi defé rek nan ko def fan nga ko tek parce que legui seen yi jotté xibar dañu gënd lolu xew mali legui nga yek ko legui mais bokku ñoy heure fi na arab saoudi ak ñun amé nañu déclasse de heure ñetti waxtu ak genn walé par avion mais su doon ci doxum nit ñaari at nga koy dox ndax dégg ma
wa kay fini bo joge won fi tay une heure du matin ci avion jëm arabie saoudite di nga perte ben becc parce que goudi ni ñu duggal dugante bi bi li jeex le bi di ñew wa no até wo fofu ma jeexal parce que bi ngay xeyé fi yow gaay wara xey wor nga jël avion bo wacc fe goudi lay nek becc becc da nga ko perte té ñett waxtu gënal nga daw la wax dé parce que goudi ni lañuy defanti da nga ko wasam si wal khamar ñu ko xata tajri wa ko xam nga ñom dañuy daw di def ni fi né heure bi ñu toll ni fi Sénégal bo démé Arabie Saoudite lén ju liggé heure bi ma waxé bo démé Maroc fi ni centimètre passé na Côte d'Ivoire gi suñu rek sori wu nak mom fi né man julé na fa takku sa jël avion avant ñu jitté bis aksina heure bo né ñom sén gé jallal fokk nga xam déclasse d'heure yi nek ci digënté bi bala ngay atté wo ci Massamba ak Madem bokku yo erreur fini Amérique fini ma ngi waxe yow ni ñu ci 6h so day ñom ñu ci 2h ci bëcëk wala 1h 5h décalage waaw rawante nañ ko gis nga té am nañu gëna xoot yoyu yo xamni ci biir réew mi ni fi jël avion daw fi 8h de temps ci ben réew ndax soré ay gox kon heure yi du ben yow comme jango heure yi déclasse bi day gox ba xamni du ben fini fi ma tok ni ak wa Touba bokku ñu heure té ñoo bokk ben réew heure julli waaw du ben fini Touba rawé nañu 4 minutes fini Thiès rawé nañu ci Dakar gi minute ak genn wal wala ñaar non xawma ko wax non la démé yalla wax na ni na ngeen def nak parce que al ayamu dawiluha bayna nas ah day da fay sansé xam nuñ ko wone ko la wara ki wara fi non heure yi du ben dama yok nek fi 1h nga nek arab sur yor 1h mais feulé né heure ba mo fay jox xam nga ñu xéñté ñum 3h de matin ci gud lañu dox té du tax jant bi so sen ko 3h de matin lañ lay wax té jant ba ngi may yakarlu bo dé Espagne nga gis lool France gi nga gis lool yo 3h de matin fi ku la fakk ngan ko yi beus wak jam du ben amna ar yo xantene ni ñu gëna carte corps bo set sen car ci ñanti waxtu lay doon ñatt parce que jant bi limu jël ci mo mu gudd gi tout la ci yom yow jango lool motax bo xamul nak système bobu non itinéraire jango itinéraire waaw météo joxula tam li ci biir yow voyagé wo nga bëgg tok fi basé wu ci la ngay yaq affaire motax te deewul non barké nak ñu ci waxtan ma yow ci waxtu julli nañ ci ñew benn bis ni muy joté ci nit ak ni ko nat ci tak ndere yene kon nañ xam lool voilà légui na ma dogu ñew fi ma andi won non sax na ko genn bu baax tamit mo ci woron do wu ñu do woron do wa koy motax kon bu ngeen ko gisé woral leen ngeen gisé woral leen mu dess nak leen lool mom ba adne tukki yaakaruma ni rek la ko dana yomb xam bi jekk moy benno bi waaw ñi wara wax waxu ñu ci affiche deug xam nga bëgg dara ja bu la taxé nga xey ni may président république fi ci maire bi sooyal bo mu tu ay yatt na sappi bëgg dara ja kër so taxé xey ni dara palé ni ma fi ni ka fa né gënal man lañ fi tek da nga xamni do président faluñu la suko kenn waxon ko sante mbacke genn ci télé bi ni wéru feñ mu wul len ndom xarit général be ko wala xarit général wax ngant bi du bari xam nga Sénégal da xam ñu ko yalla bind ñu warono noppul da am ñu nit ñi jox seen bop te ñoo waxuñu ñi joxul seen bop ñoo bëgg jël baatu ñay waxe ci ni ñom ñoñu tan ci ñoy gëmuñu len fere sun do togote ñun télé ben no señu ba ci señor genn ci télé bi ñu wéru feñ na woté na Touba kën du ko laccé ñepp xey wo na am tay ji sina señu lay ciow lay wala ku sus ci mom ñu xam ko ko mom la wax nak ñu ni señ bi mu yoni fa la joggé rek ñew ci télé yi
ni wotena Touba lek jot ko wotena tawon wéri feñ amul wérante wa bu féké yoy ñoy parce que ñoy la ni jox seen bok karu Sénégal 14 millions yi soko diviser génné ko 11 wala 12 ñep ñi lañ gëm wa bu féké nak da nga sét ben way bi sant wan abdou sy wan musul ko patem ñew tok han set ben way ñew ci télé bi nu set assi set sénégal gep buñ ko limé 14 millions amu fi ñaar tal bi mu bëgg wax ci turu sénégalais wa assi jaxul dëkk bi dëkk sénégal ok lay muju moy dañ ma contre dañ ma xéew rek fa ngay muju dañ ko nit ñi dé do nonu suñ ko bëggoon dañ fa waxé délo ko ci ñom ñu leen ñen tanal leen xam nga koor gi passé mo wax la solution bu doy war bi passé ni ñoko defando ko julli gi digu ko ci bi passé ci digënté mouride ak tiyalla waxuma ñeneen xam nga fuñ ko réglé maro biñ démé nonu ci laytu xadar bi seen process dafa dem won yobale ñom ñi bari ci watiwaa won ñi sant ci moy faire go fa bour ba di organiser wa cheikh sidou mokhtar ñab lefa seigne tiatara mo jité won affaire bi ki nek ci daré kamil am mbacké mbacké yi demone ñom xarim ci la ñom ak ñeneen bañ day ba maroc ño tok waxtaan ni problème bi nek sénégal nañ ko jéxal nañ ko lijeenté fi bo sax julli gi li ci ay fan bari wu ñu ñu mo ñu buñ manko ñu ñu wax mom fa lañ manko réglé ko fofu ñaari fan wacc ci fi ci dëkk bi ñom déggo non bi soorné wér woté na wa touba ñep dañu dem julli gi rek té yaakar na ni bi di ñew ni ñu waxon nañ ko daaw defé na yaakar na parce que réglé won nañ ko mais commission bi nga xam non lañ ñoon lañ sant diiné contreuma leen ya ma gëna xam lu ci né biñ ko défé membre ba paré amna benen bu jutuat ginaaw baaw nit ñi doñ ñu ñun tam ñu ngi seen yofi bok waaw yeen ñi ñi mu jox sox ñe doy leen nga bëgg ñewañu ko ñoo doy leen du yomb té ko xép mu yab la dégg la té ñoon ñepp nit ñi topu ñu leen nit ñi Serigne Touba leen gëm ñi mam Alhadji Mall leen gëm ñi gëm la laayen ñi gëm ñassen manam nañ fop yu wéku ci bop ñoon ñoñu benn kaddu lay doon Khalissa Abdi Mouride xam nga koor joxagul fi wax ni koor joxagul su waxon suba ni ñepp tambuli suba ñepp tambuli yow bu koor gi joxon mu nañ ci tek bu kenn woregul daay lay continuer legi leri te nga dem ci ñi wuulu te lol du am yenen ki ci es duñ ko nangu nit day nungu dogalo yalla ñi fi yalla tek gis nga bo deggo ak ñom nga baye signor wax ko té loolo ko fi bax néna may porte parole bi té nungu nako suko doon wax nit ñi diko def so baye Cheikh Sidou Mokhtar yoni Seigne Bass bu ko wax nit ñi diko def waye bu len ci génné falmé sa commission fi ci Dakar waye lu yaq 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 lay deug la li donc katara ci du lenen de wax deug yalla ñi koy wax mi ñu len ci képar yi ay julit dem nak yo xam nga ni xam amna ci ko xamni wax na ba nopi serignam bi mu yaakar weddi ko ci kanam okay ñu ci télé bi di sami xeer yu mak xam nga ko té mu wona baye señ ba wax mu bal ma li fi ne rek la wax ni lool motax li ngay wax ni rek la ko yombul am man na rek lewu nak ci kaw ni ma la wax té daw am na té bimu amé ñi ñoko def té Maroc lañ dajé bilen bourou Maroc invité ci sen ki dopp muy def ci koor gi bo démé ci site FM ci site bi bo tapé ci Fassou Mansour ci Jamil mako séram wax li Seigne Diatar mi yott daré Kamil Mustapha Diatar mo ñew woko bu ñew ni ko Cheikh Sidou Mokhtar mo ñu woni nañ waxtaan fi ni ñu réglé wéru koor ñu wo Seigne Abdou Charaba mu len lolum wax amna parce que waxon nama ko ni ma bala wér wédé comme ñu fi nañ ko lijeenti ñun nañ ko noss fi légui buñu émé Sénégal appliko dañu ñew tay ni feñ na suba nit ñi julli kon man na nek buñ nungo dogalu yalla xamni rew mi ku ci génné waawu Seigne Touba génné ci baatu Alhadji Malick génné ci baatu Niassène tiyan yépp dal ben yoon rew mi jeex li jess lu mut la fi doon lu duti lool nak mo la jël dëkk bi du gaaw lijeenti ko na parce que ñoom nungu wuñu machallah te ko melni man ak keneen man fi ne ku ñooñu mënuma def lool
kon du gaaw faju han xam nga ni nit million nit du ko top muy wir ci baatu ko ken top sa sir muxtar fi ne bu daano ñaata million nit tay daano ñaata fi ne buy joom rek murid ñepp joom ndax lim tax dañ koy def sebrasi mi bu fi ne bu joomé tiyan yépp joom waaw ko xamne bo joomé yow kep ak sa ben manto yi man leena yam bo beugé mbir mi réglé da ngay dem ak mom yow bu même bok gisé fekk taw soori wul woko téléphone mu diglu la nga wax ko ni ko may bakari bam xam bakari mi fum dëkk wax ko condition yi len da wax na ko fet néna mën ma wori ci li na am na at mo xamanté bima di woyé di woyé mako tafé ba ci bir fekk ko fi lol du soti waye waxtu woko waxé mom may diw tam xam la wala mu xam ku la xam bam geussuko sukoy wax ka ci tuba muy nang ka ci tuba soko waxé bam geussuko sukoy wax ci tuba muy nang waye bo len focé nak organiser bir di jema jaay yenen day guddal jël rek soxna ci wallahi du soti mukk ci kaw suuf kon waji dal neeku tele yi ngay wax ni tele yi matériel la jumtu kay bo xamni ben bi yusuf ndox mo ben bi sit lamine bi jess ben bass ñom mom ñu talibi yaakaaru ñeen kon jegg ci tele mënu tax affaire bi rek lew de du fof mok temi radio yo bolé nak radio da ngay dem soti fa say wax bu su gennel lako radio du gis du woné ñi gis tañuy tawara wax moy ñe kon bu sukkandiko ci radio yi do soté fof xuma na no ci tégati won ma sha Allah question yi lol la won ñi jéggelu bu baaxa baax nak néna len señ bi kenn la rek du li rek ay itém ñu jéggelu nak ci téléphone yi baaxa baax ci bir réew mi way ci biti réew ndax rek lañu réclamé ñu ko ñu jéggelu baaxa baax sal bi lén la day am ay nit té ndaysan do mëna wax lepp nak ñu jéggelu bu baaxa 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 baax yalla ñu yalla duggal ci koor gi ci bismillahir rahmanir rahim ñu genn ci alhamdulillahi rabbil alamin du nuy ñepp di jaajeufal ñepp di balu ñepp ak di len bal ak señ bi ñaan ak ak yalla ñu yalla defal ñu sutura di sante bu baaxa baax ñi fi nek ñepp di glu waxtani par aljuma ni dam solo di ñaan yalla wéru tedd bi ñu deggal suñu bam may ñu dugg ci ak bismillahir rahmanir rahim wor ko te yalla teunkal mu setané waxin la rek sax ne mom waxon nañu dama koy yew fi ne bu xey ñetti fan ay cien lañ koy jengé mom ndax katanam fu nek dutu bouger ay gaayam rek lay envoyé ñoo dugg ci bir dekk bi xéxa ba fekk ben way ñun ko gënaaw la xatu nga te xif soxna ci sa salle bat yaangi ni teu dir yaangi nga te nga ruuy rek lol da la koy envoyer nga xalat ko dem sa setu xol ni ah man di ni xamul koy gënne sama mor ak sunu mas gi ñew dengo ko lay xam nga seen tour yo ngeen def boko ma ci te señ bi am na ci wax sax bo ne ya ko jiti nga ni bala bo nga nan sa fondé pour bo ci éggé ñu man la xol ndax da ngay bañu ay sa da jeex hein wol bokk na ci envoyé spécial yu sétane yi mi yoni amna ci benen bo xéne day wax ni soirée samedi bi mom do fa dem mukk mum di jeex mom lolay préparé am ci ko xani ngentel ben way mom sax jurul jurali wul waye amna ben way bu ngenté bo xam da ja bëgg téw ci xewwa té bëgg ta nox ko koy tax mu nan fondé gis nga ko amna ben way bo xam nak ben agilé réjël bo xéne ni boy tan yi gën gi nga gën koor gé tax mu ko no bur wor samedi bi mo assi ci mena lolou mo de ben xalé ndaysan baye koor gi pour gis dañu jek mom yoy ngeen tuddé envoyé spécial yu sétane yi ñolay yonne yoy yépp nak neen ko préparé fineen té suma la samedi dégg na fineen señ bi misi sé sénégal yi ponkal yépp suma organisé nañ ko dañuy mujjëntel wër wi dañuy dugg ci koor gi 30 jours yi na dor pa du fi am bal du fi am yenen du fi am fofé nak dañ fa ras dëkk bi lepp lu sétane soxla won dañ ko jox cadeau yu doy pour fofa waaw pour dugu ci wér bi buñu déwé ba ci samedi mujjuba ñu woté wat fofa nak pour xamni ak sinam nañ moytu lolu ku jëm ci yalla da ngay préparer sa bop ci sel ci set ci yéenu jafé xam nga dugu ci wér ko yu balé bakkar pour wér wér xassal lako dugu ci wér ko set nga xamni lo ci am denc ko mo gën xam nga jëlé fé xam nga jënd saabu ngeen raxass sobé bokk ak jënd produit pour nettoyer pour dafa séram mou lis bu fekk ko wara ko ñu fekk nga fet lo ci jëlé da ngay gëna jax su fekk da nga bari bakkar dañ la koy raxassal nga ñakkat koor ci lu ko fiyar wor 30 jours ngir effacer ben bakkar bu koor gi jex nga ne wër wi jall wor nako mais sétal sa compte ba xam nga dara am dit dang ko fay bor
da jaruko akay kon nak buñu yobale ci koor ge bakkar samedi bi bu kenn dem ko kenn doon deg sos nak ñi ci ne sal bañ ko deg yalla na yalla defal sutra nu wari ko ak jamm bañ ci woppule bañ ci jubu te yalla defal nu ay xewal ndogu yu doy amen han buñ ci gene ñun ñepp nu leer nañ amen wax na len ko legi fi yalla li man te yene ko yonent bi wala sofu yonti garab ko fatara defal nako neena rasulullah luma bax li jox na lako at yep fuk wer ak ñaar la weru ko ci gën mayna lako sur yep aljuma ci gën simin bi jox na lako hmm dekk yep makka ci gën mayna lako ci rew yi makka ci gën may jox na lako ci bir rew yi madina ci gën jox na lako turi muhammad ci gën jox na lako dekk yi aljana firdaws ci dak pour mo wa muhammad la firdaws pour lu xet muhammad fu dugg yenen ñi dem aljina yep yenen lañu ne wa legui lu dess lo bax la jox na lako wala sofa yuuti karab fatarda té loolu bu ko yalla joxé rasulullah pour ñun la ko fexé ba ñak kon gisuma la mbaw wallahi yalla yalla defal lu sutura amin defal na jamm barkanti bi alislatu bi akhi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minas salimin